Cheikh ñu ñëwaat ci vidéo yi nga xam te yaa ngi koy def ak xale jigéen ñuy suus ngay tàpp seen taat yi tamit. non man moom xam ma rek moom ku sa taat baax man nga ñëw taxaw nan da ngay sëgg di suus dama koy tàpp moom kenn mënu ma koo tere ndax maa ngi dégg ñu naan Cheikh Secka jël na relève bi papa moo fi waxoon ajal affaire lii rek lay def am na kuy commentaire naan yow caaga nga mais man moom ku tàpp moom kuy suus moom yow mi boo sëggoon sii di suus ma tàpp moom loxo bi moom ndax damay tàpp ba sama ibaadoog lépp laa yemale ndax damay tàpp ba sama loxo bi di jékki-jékki di lii crampe sa loxo yi yéeg say di crampe ak xale jigéen ñi di am ween nga taxaw naa ñi am nañu ween ñi amuñu ween tamit Cheikh loolu pour la la tamit. non mais xam nga rek ku ci amul ween moom man la amoo waaye Cheikh tamit gisoon tamit loolu dafa teel parce que sa début carrière nga nekk commencé ak gars yi commencé naa non ñëpp nag ñu ngi naan Cheikh loolu day Cheikh moom carrière bu gàtt lay am ndax jigéen buy suus mu tàpp sa taati jigéen buy suus mu tàpp sa taati Cheikh moom carrière am dina gàtt mais man moom loolu moom lii man moom amul ragal képp ku sëgg di suus ma tàpp la lan moo ci neex loolu ngay jàpp nit ñi di tàpp seen taat yi tamit mais seen taat yi ma baax rek ku sëgg di suus moom kuy suus moom damay tàpp moom loolu moom na leer nañu Cheikh de man daal li ma ko waxee sànq yaa mën yaa ëpp doole maa gën a féete yaa gën a féete xale dëgg la waaw dañu tëj tamit waxuñu li nga xamante ne moom mooy migration clandestine li nga xamante ne jeunes yi ñoo koy def lan nga gisee loolu sa moromu jeunes yi en tant que jeune gis sa morom yi ñuy def li nga xamante ne moom mooy voyage di jël jaar ci li nga xamante ne moom mooy géej gi ndax nga gisee loolu waaw man defe naa ni ñiy jaar si gaal gi moom danoo xamul ndax dugg si gaal te tamit war a toog fii 300 000 yi wala 900 000 yi ngay demee gaal xajoon na fii xaj na benn projet man moom mënumaa dugg si gaal bu ma si duggee 1 heure de temps damay miir man moom xanaa damay yuuxu rek wooy bu dul jeex xam nga moo tax man ñiy dugg si gaal dama lan nen damay toog ma jaaxle ndax tamit mën ngaa dem ba yegg ñu tàggale sa yaay doo mën a ñëwaat wala ñu tàggale sa famille kenn tamit loolu dem dara gënu koo métti xam nga man ba booy dugg daal da ngay dugg si këyit yu leer nañ nga dem ndax voyage boo lié passeport loolu yomb na yàggul mais gaal gi moom wóorul dara. sa jàngat bu gàtt wala sa gis-gis bu gàtt lan nga gis ne tey jii moo motiver jeunes yi ba ñu jël li nga xam te moom mooy gaal bi tukki parce que tey da ngay gis kii toog seetaan gis ne danger bii nii moom mu ngi ci kii bi te teewul moom bu subaa moom day jël pour dem lan nga gis ne moo leen motiver ba ñu non mais danger am na ñoo xam ne moom tekki rek lañ gis moom Barça wala Barça moom tekki rek lañ gis am na ñoo xam ne tax réew mi ni muy doxee ndax dañ naan Sénégal du réew am na ñu koy wax naan Sénégal du réew ndax jékki-jékki gis ñuy koo xam ne bëgg naa nekk président ñu koy lii nga naan da ngay génn réew mi mais loolu tamit danger la yow dem dee nga toog fii moo ko gën ndax li ngay demee ba fii amul liggéey nga dem dee amul sens daal man loolu laa jàpp. dem dee bi nga toog fii moo ko gën gisoon tamit toog fii tamit risque la parce que da ngay jég saay toog nga dégg ni kii ñoo toogoon sànq jàpp nañ ko moom ci kaso bi est-ce que tamit gisoon tamit loolu risque la toog fii du risque tamit. non ñaar yëpp risque la mais toog yow mais dugg si gaal gi dem yow kii tëj nañ ko dugg si gaal gi dem ak ñu tëj la amul benn sens mais tamit ñi ñuy tëj tamit man rafetlu ma ko man su ma sañoon dañuy génne ñëpp ñu tëj képp kuñ tëj dañ lay génne parce que tamit loolu moo am solo parce que dëkk bi tamit léegi dafa jaxasoo daal dafa jaxasoo kenn wóolootul kenn mooy loolu ndax Sénégal moom jeunes yi lu ñu leen metti mooy li ñuy tëj Ousmane Sonko loolu moo leen metti liñ ko sonal mais yàlla daal mooy lii tamit kuñ tëj maa ngi ñaan yàlla ñu génne la si bismillahi rahmaani rahim. allahumma amiin boo amoon conseil booy joxe ban conseil lay doon. man conseil bi may joxe daal mooy ku fi wax daal ñu tëj la nga noppi rek. nga noppi. mooy solution bi gën a yomb. ma ñëwaat ci ki nga xam te moom mooy Imam Traoré ban message nga koy lancé en fait. man moom Imam bi ma koy laaj li ma koy conseillé man Imam dama koy laajaat ba xam góor la wala jigéen la boobu ba léegi man loolu laa xamagul ba léegi parce que Imam sonal na ma fu ma fekk dóor ma est-ce que sonal tamit. non Imam sonal na ma trop ndax gars yi ñi ngi naan dama koo ragal ndax mi ngi ne fii la ma naroon kalaate xaw na maa gaañ sax boo leen gisee naa def certificat médical xool ba xam. est-ce que jàllul tamit certificat médical ndax Imam xaw na maa rey fekk na ma si supermarché bi bëgg maa dóor bëgg maa kalaate. kon jot na laa song. non jot na maa song xaw na maa rey. puisque yow patriote nga da nga kontaan ba génne ki nga xamante ne moom mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi mën nga may sa mbokk patriote yi son bi nga xamante moom nga daal di génne Ousmane. waaw Ousmane Sonko moom damaa toogoon rek ma nekk benn programme bongo ak sama bongo maa ni xaaral faa ma woy Ousmane Sonko maa ngi ko woyoon yéen waa Sonko yi di ngeen dugg ca aljana
yéen waa patriote yi di ngeen dugg ca aljana ana waa sonko sonko yi yéen di ngeen dugg ca aljana sama yaay bi mosu ko jur sonu na sonko lay votel sama mam bi jur sama yaay sonu na sonko lay votel sunu waa kër ga ca kër ga sonu nañ sonko lay votel nji sonko yi sonko mo jaaral loxo yi ca kaw sonko ku jaaral ñun sonko lañ ñun sonko lañ ñun sonko lañ loolu laa ko woyoon. macha allah lii moom yaakaar naa ne bu ko patriote léegi nañ def dara ci yow puisque programme 900000 nga laaj xam naa 1 million lañ leen daal di wéef yow. yow xaaral sa wéef rek. émission tire à sa fin waa Rési ñoo ngi may signaler que ni temps bi li ci des bareetul balaa ñoo tëj damay bàyyi nga ñamal li nga xam te ñooy mbokk internet Dakar 12 yi son bi nga xam te mu ngi waaj a génneel son màggal bi nga ñamal lañ ci tuuti. non soo màggal gi nag maa ngi koy ne lundi incha allah dina génn mu bëgg képp kuy murit wala képp koo xam ne Serigne Touba moo la ñor nga teewlu son wu Cheikh Secka bi te nga xam ne léegi mu génn incha allah yàggatul dara ndax maa ngi siy liggéey maa ngi si mën naa leen see may muy bu màggal jotee bay faali laxasaayu wuteli Touba Bamba woor wax leen ko ñaari yoon su màggal jotee bay faali laxasaayu wuteli Touba Bamba woor ñi ngi jël ay njagi njaay ñi ngi jël ay otoraay ngir jubali Touba ba xam doomi mbër dafay nuru Bamba ñoo xam ni Bambay waaja Sëriñ Bamba mat na waay woo Bamba woote na wi jileen ko kuy murit jógal waaj gaañi waaj leen kuy murit jógal waaj loolu laa génne waaw. macha allah yàlla na son bi gën a jàmm def ample Sénégal yëpp di ko saan ñëpp di ko béggee. Cheikh ma bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk internet. waaw maa ngi tàggatoo bu gàtt di gërëm sama papa may jox ñëpp nag dig daje inshallah le 11 le 12 le 13 Secka day def 72 heures bu rëy fii ci Jidda Caaroy kaw inshallah tànn biir bi le 11 la live bi le 12 la 13 bi mooy kii célébration xawma nuñ koy waxee culturel moo fay jox nag ñëpp rendez-vous le 11 le 12 le 13 Secka le Molonar day def fii benn 72 heures bu rëy inshallah Jules Secka mooy tëgg tànnibéer bi Jules Secka di doom di sama mag mooy tëgg tànnibéer bi inshallah Jules Secka nga xam ni xale bi nga xam ni fu mu nekk day yëngu moo fay jox nag képp kuy doomu caara yi wala képp koo xam ni yaa ngi bëggee Fodé Boy képp koo xam ni yaa ngi bëri Jules Secka yaa ngi bëri Cheikh Secka yaa ngi bëggee Cheikh Secka maa ngi lay jox rendez-vous inshallah le 11 la tànnibéer bi 22h ku fi fekk doo am place ma fay jox ñëpp rendez-vous kuy xale mag ndaw képp koo xam ne daal yaa ngi bëggee Jules Secka maa ngi lay jox rendez-vous inshallah fii si Thiaroye may gën tamit kii nii Lamine Diop mi nga xam ni daa nekk États-Unis lu ne mu ngi ma koy yónnee inshallah lu nekk daf ma koy yónnee dana ma seex bëggal rek yow loo bëgg rek yàlla nay jàmm ma koy Espagne la nekk Madrid ma bëgg nag ma koy gërëm daal bu baax ndax dañu ma seex bëggal lekk ndax son bi lépp def ma si dara moo fay lépp ma koy gërëm bu baax inshallah. waaw mbokk yi comme ni ma leen ko waxee woon ne woon naa leen digg boor la maa leen ko diggoon te yaakaar naa ne def naa ko ak Cheikh yaakaar naa ne seen xol seet na seen xol bég na du ma daal di tëj moom te gërëm ki nga xamante ne dafa sës ci man rëkk ci man muy di sama yaay baaji ba seen jigéen ju mën góor woowu di gërëm ñi nga xamante ne ñoo nekk ci régie bi ñoom Baba ku ci mel ni Baba ñoom Jules ak ñoom Lamine ñëpp maa ngi leen di gërëm leen jaajëfal bu baax a baax di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo tëdd feebar yàlla fëgg seen bopp ba ñu jug ak jàmm ñaan ñi nga xamante ñoom caay fi léegi mais balaa nga lii tëj maa ngi gërëm tamit sama ménagère Issa International koo xam ne sonn na si man lu nekk moom ma koy defal lu ma sol programme Issa moom ma ko jox ndax Issa lu nekk lay dégg Cheikh Secka liiwul Cheikh Secka liiw mais moom mu bëgg rek barki Seydina Muhammad lu may def mu ne ma lu ma taxaw programme moom moo ko jënd sol ko may gërëm tamit Moodu Ogo lu ma sol tamit moo ko jënd mais Issa tamit daf ma bëgg ndax clip bii rek may def dani ma lépp maa koy def yow man maay taxaw kilibal la sam bopp amul benn problème fay son bi ni ma maa la koy kilibal kon Issa International man Cheikh Secka aw ma fayam lépp lu ma ko mën a gërëmee maa ngi koy gërëm borom télémusique Sénégal borom
seen jeunesse maa ngi koy gërëm. macha allah yal na yàlla saxal yàlla saxal ànd bi comme ni ma leen ko waxee rek di ñaanal ñi nga xam te ñoo nekk ci prison yi yàlla génne leen fa jàmm di wax ni c'était Amina l'enfant de Malicounda di bëggee waa Malicounda bu baax a baax di leen wax ni seen doom la seen xarit seen rakk à la prochaine incha allah.